xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD mbirum Ndiaga Seck ba tey ci la ñuy des ngir mbirum acte contre nature ci lañ ko jàppee woon moom Ndiaga Seck daan nañ koy yóbbu Ndungu Siin defeere nañ ko alterné ci suba par le commissariat urbain de Linguère ngir acte contre nature Ndiaga Seck nag daan nañ koy inculpé ginnaaw ba ñu placé ko sous mandat de dépôt par le juge d'instruction du tribunal de grande instance de Louga. moom mii day bu ñu sukkandikoo ci ay information exclusive yu Seneweb homme politique bi am 51 ans dina def guddeem bu njëkk ci prison centrale bu Louga daan nañ koy nag placé dans la cellule en prison. pour fàttali nag responsable politique bi daan nañ koy arrêté woon àjjuma bi ñu weesu ci Dakar par la division des investigations criminelles DIC dans le cadre de l'exécution d'un avis de recherche et d'une opposition à la sortie du territoire national lancé par les enquêteurs du commissariat urbain de Linguère ginnaaw bi nga xamee nag daan nay wedd mbir yi moom Ndiaga Seck mii nag daan nay reconnaître statut bi nga xam nag daan na koy amee muy nekk gi mu nekk borom ñaari tur yi ci loolu nag daal daan nay jéem a gëmloo policiers yi nag daal ni moom mii nag daal doon na jéem a sax tourner la page daal di nekkaat ci yoon bu baax bi waaye moom mi daan nay nettali sax nan la ci duggee bi mu nekkee xale di xam ne ni ay waajuram dañoo teel faatu bi mu amee ñeent ba juróomi at ci loolu day maamam moo ko doon yar commencé di ko liggéeyloo ay liggéeyu kër ci loolu nag ci la jaaree nekk ci mbir moomee bay xam ne sax ci cyber café boo xam ne ci la doon waxtaanee ak benn tubaab ba loolu yi ñu xamante tubaab ba daal di koy jox rendez-vous ca hôtel Méridien ci loolu yi day ci la ñu tasee nag ñoom ñaar waaye moom mi moo nekkoon ku góor ki maanaam moo doon yéeg ci kaw tubaab bi ci loolu kon mu daal di xamle ak ñeneen ñoo xam ni daan nay séq ak ñoom ci boobee la mbir muy mbir mu yéeme te doy waar lool loo xam ni moom Ndiaga Seck mi doon na ko dund ginnaaw bi nga xamee ni kon jéem naa weddi ginnaaw ba daan nay nangu di moom mi borom ñaari tur la te doon na ko dund di ko jëfee. ci loolu yi day dañu jàll ci beneen xibaar détention dimanche contraire aux bonnes mœurs prison ferme pour Abdoulaye Seck. Consultant de son état El Hadji Pape Abdoulaye Seck de lancer fii moom mi di doomu ancien premier ministre bii di Idrissa Seck daan nañ ko jugé alterné pour tentative d'extorsion des fonds détention dimanche contraire aux bonnes mœurs et obtention d'avantages indus au préjudice de Dame Amar prévenu bi ci boobu nag daal daan nay contesté li nga xam ne moom lañ koy toppee waaye daan nañ koy condamné nag ñaari weeri kaso yoo xam ne daf koy tëdd bu ñu sukkandikoo ci ay faits yooyu nag daal plaignant bi ci boppam di Dame Amar nag da koy giñ ni moom mii day daf ko filmé dans sa chambre d'hôtel avec des filles nues en août 2025 maanaam kon daf koo filmé ci chambre d'hôtel am bu mu nekkoon ak ay xale yu jigéen yu def taatu neen ci chambre d'hôtel bu mu nekkoon ci atum 2025 di wax ni Pape Abdoulaye Seck mii nag daal daf koo joxoon carte bancaire am ngir mu retiré ci somme bu toll ci 10 millions de francs CFA ci compte am apparemment il a porté plainte maanaam da koo joxoon carte bancaire am kon ginnaaw ba waaj la ci retiré ak somme bu toll ci 10 millions de francs CFA ci loolu nag daal mu daal di porté kon plainte pour des faits complémentaires faux a déclaré Abdoulaye Seck. Avant de poursuivre, la fille m'a envoyé la vidéo et je l'ai lui partagée à titre préventif pour tentative d'escroquerie par les filles qui sont dans la vidéo, dit-il. nee na maa xale bu jigéen ci woo moo ko envoyé vidéo bi moom partagé vidéo bi Dame Amar ngir nag daal tentative d'escroquerie bi xale bu jigéen yi doon def di ko jëmale ci Dame Amar juge bi ci moom nag daal daan na koy fàttali le message qu'il avait envoyé à Dame Amar t'as 2 minutes pour descendre ou ta vidéo va faire le tour du monde maanaam kon dana woon Dame Amar nag moom ñaari minute nga am ngir wàcc sinon sa vidéo bi dina wër àdduna bi ci loolu yi nag daal mooy li nga xam ne kon àttekat daan na Abdoulaye Seck ci moom retour que c'était à titre préventif parce que j'étais avec la fille Sabrina en bas de l'hôtel qui faisait partie du groupe de 5 filles qui sont dans la vidéo. Elle voulait être payée parce qu'elle n'avait plus accès à monsieur Amar, explique-t-il. C'était des menaces chargées. Le procureur, non, c'était notre langage, réplique Pape Abdoulaye Seck, qui nie aussi avoir retiré des sommes de compte de la partie civile. Je n'ai jamais eu sa carte, je ne suis pas ami avec Dame Amar, affirme le prévenu. La partie civile, Dame Amar n'a pas comparé à l'audience, elle a été présentée par son conseil maître Adnan Yahya. Selon l'avocat, le prévenu Seck entretenait une relation de familiarité ak ki nga xam ne nag moo di kon une relation de familiarité avec la partie civile qui lui avait remis sa carte bancaire. Maître Adnan Yahya a sollicité la somme de 12 millions francs CFA pour toute cause et préjudice. Rapport à la plaidoyer de Maître Yahya estime que
les faits sont constants. Le procureur de la République a demandé que le prévenu soit déclaré coupable et condamné à 2 ans dont 3 mois ferme waaye moom mi nag ñaari weer lay mujjee def nungu siin moom doomu Idrissa Seck bi abonné leen activé cloche notification bi tey mi vidéo bi